Il y a deux choses que vous n'avez pas abrogées. Et da ngeen nar a revenir sur cette promesse faite par Macky Sall. Le service des impôts nous dit qu'il est dans l'obligation de recouvrer la dette parce que les formalités n'ont pas été faites. Je suis d'accord avec eux. Ah merci. ñoom ils sont dans leur droit. Ah. Mais bu président Macky Sall amee yéene def lu mel noonu pour un secteur aussi important par la presse ngeen nar cee dellu si waat man j'aurais bien aimé que boo leen di dellu si ci lépp ngeen dellu si ci lépp dont le décret d'abrogation qui abroge le décret de dissolution de PASTEF ngeen abroger aussi la loi d'amnistie bu boobaa ñu comprendre que ne da ngeen ñëw pour reprendre les choses à zéro. voilà mi ngi noonu fa muy daanele kàddoom sax la ko Amadou Ba bu Pastef tontooni ko li ngay comparé moom c'est comparable maanaam daal bokkul mbir ya Assane mbir yi bi mu xewee ba léegi daanaka ndaw si rek nga gis mu cay wax mais médias yi ci des yëpp boog man wala moom laa dégg waru Ahmed Aïdara man moom rek laa ci déggagul mais médias yëpp yeegun yàbbi ci mbir yi bi kayit bi génneeg léegi daal ndaw si rek a ciy wax waaw nee nag président Diomaye dafa war a continuer affaire ndax état continue la waaw am na solo mais bu fekkoon ni sax président Macky Sall signé woon na ko président Diomaye bu ñëwee xam ne di jaaduwul mën na koo dindi waaw rawatina lu ñu signé gut dafa war a na xam ba xam signé nañ ko am déet mais fi ni lu mu wax président Diomaye nax na boppam ndax président Macky Sall dana évité woon ndogu ñu dem ndogu ji rek lan la woon non ndogu waxtaane nañ fi li as buñ ko waxtaanee te jëmmaluñ ko kay loolu du waxtaan ndogu la rek ndogu ba daal lañ jëmmal ndogu ba moom gis nañ mais ñoom biñ génnee ñoo ko teg suñu loxo waaw ñoo ko teg suñu loxo waaye loo xamante ni aw waxtaanu kese la amul leen luñ signé luñ décret kon nag président bi mënu saa sukkandiku pour signé ko kon ñoom ñoo war a attaquer président Macky Sall wax ak moom mu fayal leen ko waaw nañ ko wax ni ko lii nga ñu mayoon kat signé woo ko lan moo tax signé woo état de état moo ko baale te président waaw mais dama ne dañoo war a wax ak moom lan moo tax mu def leen lii mu leen def ndax lii dafa ñaaw ci ñoom dañoo war a ñaawlu lii mu leen def beneen bi nag télé yëpp a jot ñëpp a jot nañ kayit ok mais dégg naa des médias si kii bi si groupe WhatsApp bi xam nga wér naa am wérut ñoom 2 milliards nangam TFM ñëpp a jot est-ce que du ay wax yi groupe waaw moo tax may dégg naa parce que dégguma ñoom ñu wax ci waaw dégg naa def nañ si communiqué ñoom waaw dama ko dégg mais gis naa ay texte mais xamuma ba xam si ñoom la jógeem déet wóoruma mais gis naa ñëpp ba si Walfadjri gi jot nañ mais télé yëpp man télé Walfadjri laa bëgg moom mu génn si moom it leeral mu leeral ci daan leeral askan bi daal ñun de jot nañ mi ngi nii maam leeral daal ni jot nañ suñu kayit maanaam lu tax nga bëgg Walfadjri génn leeral non damaa dégg ay waxtaan yu bëri si groupe WhatsApp yeeg yëpp ñu dem léegi naan ba dañoo asarné wu si télé yi àndut ak ñoom ba dañoo asarné wu si télé yi àndut ak ñoom te ndekete Walfu jot na kayit comme ni ko TFM jote jot na kayit comme ni ko Walfadjri jote jot na kayit comme ni ko Maïmouna Ndour jote ñoom ñëpp a jot daal ñoom ñëpp a jot seeni kayit léegi nag li des mooy ñu dem fay kon jom président Diomaye bi ñëwee amut Walfadjri amul Sud FM amul bépp télé boo xamante ni baaloon nañ la dañ liñ la baal de signé wuñ ko dem leen ngeen fayee ko kon nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy jóg naan Walfadjri nii Walfadjri xaj na dañoo waxagut mais ni ñee jote lañ jote pour Sénégal yi xam ko kon nag moo tax ma ne kii rek moo communiqué gun waaw moo ci wax mais télé yi des yëpp waxagul waaw mais nag si ñenn si Sénégal yi dañoo jàpp ni télé yii rek ñoom ñoo jot ay ITV 7TV Sen TV TFM te xamuñu ni télé yëpp jot nañ kayit bi leen di xamal am nga xibaar boobu daal am naa xibaar boobu ñëpp jot ni télé yëpp jot nañ amul benn télé bu taxaw ni jotuma te télé yëpp amuñu benn télé buñ siy baal ak buñ si dut baal télé yëpp dañuy dem fay jàpp ni président dina ko baale waaw bu ko dee baal yi day taxaw def décret ni baal naa leen ñëpp jotandoo ko mais ñoom li ñu yaakaar ni dañuy fayeeku yi bàyyi yi amutu fi waaw si li ma jot kenn koo xamante ni dañ la may lu tane tarafatal ay ni amul léegi may mun a nee na comme bàyyi na parti bi mu tasoon bàyyi na noonu mu jàll bàyyi na amnistie mu jàll su ko bàyyee mu jàll daa war a bàyyi li mu jàll parti bi mu tasoon moom moo ko tasoon moo ko indiwaat waaw voilà te dañ koo signé si ay kayit mu leer bu ko signé wutoon bala ñu ko si dugalaat mën nañoo toppaat procédure mais comme que nag signé wut lii daal bu ko signé woon ñu mën a wax te bu ko signé woon it kii am na doole ñëw xam ne lii ñu signé nii ay tappaleel ay caaxaan nañu dindi ko kon nañuy teel di fay lempo te ni ma ko waxoon rek ñi nga xam ne ñoom lañ dénk loolu faluñu leen pour ñuy nelaw dañ leen a fal ni leen at mu jot wala weer wu jot ñii war nañ leen a fay nangam mais lan moo tax at jot wala weer jot ñoom ñu bañ a fayee ko nit ñi bàyyi ko di ko global bu mënutuñ koo fay ay 2 milliards ay 3 milliards bu ñu yorul nag buñ ko yorutin ñu déclaré ñu bind kayit jox la ni la war ngaa fay jébbal la ko far force dangaa war a fay mais dañ leen a fayeeku wut bàyyi leen ñu dajale ko ba mu toll ni ñaan may nañ leen ko mayuñu leen ko kon ñiñ fal xaw ma kuñ fal loolu
kuñ fal muy war a di fayeeku xaalis nay fayeeku na def li ko war buñ ko fayut ku ko fayut mu bind kayit jébbal impôt laa ne na fayeeku bu fayeeku wut nag ba mu jàll lool bu leen fay bañ leen ñu bu bees gouvernement bu bees bi daa maanaam bu ñu demee ñaar weer ñett te fay ñu nañ waaw bu fekkee par weer lañu war a fay weer dee impôt ñëwuñu ñu am at impôt ñëwuñu bàyyi ba mu bari impôt ni ko ñëwal dañ naan ko mënuñu ko loolu foo ko teg si loi ban loi dañ leen a teg fay leen dañ leen a fal di leen fay di leen wax ni leen weer wu dee dem leen ngeen fayeeku ñee wala at mu jot dem leen ngeen fayeeku ñee ñooñu nag buñ ñëwut toog xaar ñëwut woowuñu leen lijjanti wuñu leen baal leen ba benn suuf ñu leen yore ngeen fi nangami milliards kaay leen joxe ko buñ ko joxee bañ leen yaa leen digal loolu maa lañ ko digal jërëjëf Mesere Jaalibatul Maraaxib jërëjëf ak ñi nga xam ne ñu ngi seet